asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yu tedd yi ñuy bàyyi xel te di ñu seetaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen nuyoo fii ci kër Serigne Mbaye Guèye Syll liggéeyaa ko na borom Daarul Moxti ci bis bu am solo bi nga xam ni at mu ne mu taxawu ko ñu di ci fàttaliku bis bi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yabalee Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti ca gouverneur ca Ndar bis boobu nag at mu ci ne Serigne Mbaye Guèye Syll liggéeyaa ko na borom Daarul Moxti di ko fàttaliku. waaye li muy wax di ci jiital ci bis ba mooy bis bi du sama bis waaye bisub njabootu borom Daarul Moxti gépp la looloo waral bis bi saa yu ko yëkkatee li ko dalee ci kër Cheikh Mahamadou Awa Balla ba ci kër Serigne Khalid mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fati gépp fu ci nekk nit dana fa bàyyi ko ñëw teew fii ci kër gi waaye sag bu tedd bii ñu jàkkaar lool mu toog yegg si léegi di Cheikh Mahamadul Bachir moom Serigne Abdoul Khoudous mi yore kàddu njabootuk Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti gépp bu yeggsee mel na ni la mboolem njabootuk borom Daarul Moxti gépp yegsi na bu yeggsee mel na ni Serigne Abbas yegsi na ndax moo yor kàddoom yor kàddu njaboot gi yëpp Bakki Ball noo ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara tey seede sa digganteeg Serigne Mbaye Guèye Syll liggéeyaa ko nu borom Daarul Moxti bi nga xam ni liggéey bi mu liggéeyal borom Daarul Moxti mos maa wax ca Louga ni ma ñeen fukki at mi ngi nii 1978 booba ci atum 2018 la mu ne ma ñeen fukki at ci ren may gëstu borom Daarul Moxti kon lu ma ci xamul ba nag ni jàppatuma ni danaa ko xam waaye ku ko jàppale nga ci gëstu bi ku ko jàppale nga ci liggéey bi ba tax tey mu agsi ci fii mu agsi boo yebaloon kenn ci njaboot gi mu doy sëkk waaye nga ñëwal sa bopp teew fii ci barab bi ngir jëmmi borom Daarul Moxti ngir ci ndigalul Serigne Abbas waaye sa digganteeg Serigne Mbaye ak mbooleem njabootuk borom Daarul Moxti gépp dañuy jël kàddu gi Mbàkke jébbal la ko taataan ay kàddu ci bis bu màgg bi nga xam ni l'islam dootu ko fàtte yoonu murid dootu ko fàtte muy aljuma le 9 août 1895 bi Serigne Touba yebalee Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti mu bàyyi ko Mbàkke Bari Jolof yóbbul ko lettre ba ca Ndar ñu di ko fàttaliku tey ñu taataan ay kàddu yoonu ci mën a baaxee Mbàkke. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Moustapha ñu ngi nuyu ñëpp di sant yàlla sunu borom moom mi nga xam ne mooy maye te may nu toogoon fi waxtu wi daaw te mu mayaat nu ren nu toogaat ko fi ñu ko ñaan sunu borom mu may nu dellu ko def ay at yu bëree bëri te ànd ak wér ak tal ndax yooyu ci loxoom rek la nekk. bu ñu wax loxo nag di ko askanale ci yàlla mooy kattan lay tekki foofu mooy kattan moom moo yore man gi ak sañ gi yàlla nu ko defal di fàttalikuwaale ci bis bi ak Cheikh Salih radiyallahu taala anhu mi nga xam ne moo di doomi Serigne Touba ji mujj ci kaw suuf ci liñ mën a teg bët te doon koo xam ne kii itam ku liggéey ci yoonu Serigne Touba wi la waaye lanu ci gën a itteel it bokk na ci digganteem ak borom Daarul Moxti daawoo dégg mukk mu wax borom Daarul Moxti wala Cheikh Ibrahim wala maam Thierno Baye Thierno rek la wax te noonu mu koy waxee noonu la koy jëfee digganteem ak mboolem ñi fi bokkoon nekkal ci njabootu borom Daarul Moxti ñi mu jamonoon teeloon loola day dellu ci ni Serigne Touba jàppe woon borom Daarul Moxti ndax Serigne Touba moo bëggal boppam borom Daarul Moxti téyel ko boppam. loola moo tax ñi mu meññi ñoom ñëpp nga xam ak nga bañ a xam noonu la ñu jàppee borom Daarul Moxti kon bis bi nga xam ne tey moom la Serigne Mbaye jàpp wat cee fàttaliku bis boobee nga xam ne ci la borom Daarul Moxti jëfe ndigal lu rëy loolee mu dajanteeg bis bi nga xam ne ci la Cheikh Salih radiyallahu taala anhu wàccoon liggéey fàttaliku gi defe naa ne dana mën a nekk wenn dañ nga jëm ci picc yu bëree bëri. ndax it mujj gi mu mujj ci njabootu Serigne Touba ak liggéey bi mu ci liggéey lépp lu ñuy def lu nekk war ko ca bàyyiwaale xel waaye nag rawatina bu dajee ak bis bi nag mooy bis bi nga xam ne ni ko yàlla baaxee Serigne Mbaye mi mu di ko taxawee yàlla da ko jagleel ndax sunu borom mooy tànnal it nag nit ki tànnal na ko waaye day tànnif boo xam ne bii bu am solo la ndax lettre bi
bi ko borom Daaru Muxti di yóbbu jamono yi mu koy yóbbu jamono tolluwaayam moom borom Daaru Muxti ak tolluwaayu Serigne Touba ak tolluwaayu jamono lenn lu ci ne boo ko xoolee rek dana nuur lu jafe lool dana nuur lu metti lool waaye fekk na booba yàlla moo ne ca kanam moo nekk ca ginnaaw loolu moo tax métit yooyee boo ko dee xool forme bi li ñu tuddee shaklu bi amut solo la ca biir mooy li gën a am solo ndax fa mu doon yóbbu lettre bi lettre yu bari dem na fa am na yoo xam ne kenn mënu koo teg bët tey am na yoo xam ne ku ko teg bët tey boo tuut àdduna tukki yàlla dogal na nag maanaam ba muy dem mu dem demin woo xam ne wi deminu jàmbaar dëgg la nit ku ñu waajal waaye itam nag yóbbu loo xam ne bu ba àdduna tukki kenn du ca bokk di ko gis di rus muy li gën a tee am solo boo jëlee li ci kaw jël li ci biir yaar yëpp am solo ndax deminu ak jamono fi mu toll woon waaye li mu yóbbu it te du soppi ku mukk dara mënut a tax ku ca bokkoon mu feeñ ngay sëgg wala ngay rus loolu itam lu ñu mat a sant yàlla la kon yàpp naa ne ni nga xam ne ni la ko Serigne Mbaye di fàttali ko te nag àdduna moom loolu da cee baax ndax fàttalee moom munta ñàkk te itam waxtu wu nekk boo fàttalee rek dina am ku mu jariñ moo xam ka xamoon la moo xam ki xamagutoon la moo tax kon kenn du tàyyeel ci lu baax ndax li ñu amee tuyaaba lu nekk kenn du ko xañ nit ñi te mënees na ca amee tuyaaba ji mooy lan xam ne Serigne Touba fi mu toll woon digganteem ak borom ak liggéey boobu nga xam ne moom la doon taxawal te lettre boobu nga xam ne moom la borom Daaru Muxti doon yóbbu ak li mu doon seq ak tubaab yi lépp waajal liggéeyam bi rek la woon muy loo xam ne lii digganteem ak boromam la waaye wàccaay wa moo yàggee noonu moo lëmoo noonu ba doomu aadama rek mënu koo xam waaye boo xoolee ba ci mujj gi li nga ci mën a xam ko tuuti ci xelum doomu aadama da nga xam ne ndekete métit yooyu ak jafe-jafe yooyu ak yooyu ñu doon dugg ak génn yëpp loola la mu doon tekki mooy lii nga xam ne moom la mujje loolu la doon wut yàlla defal ko bi mu dellu see itam seen kendal la nga xam ne ci Ndar mook borom Daaru Muxti wax na ko ca baat boo xam ne bokk na ci li wàccaay bi doon lal da ko ne tubaab yi day desaluñ ma dara nëbbaluñu ma dara tubaab yi nëbbaluñ ma dara sax nëbbaluñ ma ko waaye dañ koo gisut ci man nee na sax nëbbaluñ ma ko waaye dañ koo gisut ci man loolu nag kon mooy tax nga xam ne wàccaay wa dafa yàggoon waaye ci loolu la nekk nun nag li ci sunu wàll ginnaaw bi nga xamee ne sant nañ Serigne Mbaye bu baax ci taxawaay bi ndax it nag lu mbooloo bokk faw am kenn ku ne ca kanam jàkka ji sax bu ñuy julli am na kuy jiite mbir mu nekk bu ko mbooloo bokkee faw mu am ku nekk ci loxo mu di ko dox kon li mu ciy def ñëpp la ko defal taxawaay bi mu ci def ñëpp la ko defal te it nag jëfal waa ju baax moom mooy li nga xam ne da nga mën a tàllal sa loxo waat ne doo ko rëcc mukk jëf nag bu la leeree na doo ko rëcc rek mooy jëf ju baax ja leneen la ca des mooy nun ñi nga xam ne dañuy tuddoo borom Daaru Muxti di tuddoo Serigne Touba it danañu war a mën a roy ci njaboot gi nga xam ne ñoo nekkoon Daarul Mannaan keroog bi nga xamee ne gaa yooyu nga xam ne ñoo jóge woon ci loxoy tubaab yi bëgg a ñëw ci kër Serigne bi melokaani njaboot ga nañu meloon yaakaar naa ne fi toll jaadoon na ñun ñëpp ñu jëm a melawoowe loolu mooy bàyyi Serigne beeg mbiram te di ko jaar fan ko war a jaar di sakku ci moom li ñu war a sakku ci moom te ne tekk nag di ko déglu keroog bu fekkoon ne du woon seen dal googee mbooloo ma du woon seen tekkeer jooju am ak wéy ga ndigal leneen mënoon na fa xew waaye ñoom yëguñu ne sax dara xew na ci kër gi loole nag tey jii lañ ko gën a soxlawoo waaye fu jamono tolloo nii te bu sëriñ bi soxla sa soxla bopp du fangu bu sëriñ bi yëkkatee kàddoom nga ne boo demee dafa am loo xam ne lii loolu wala sëriñ bi bëgg jëm penku yow nga jëm sow yaakaar naa ne loolu bokkut ak li nga xam ne moo sosoon yoon wi bokkut li nga xam ne moo koy dëgëral itam te nag yàlla moom ki muy may na ko ba noppi te lu yàgg du dellu ginnaaw mukk kon ku bëgg ci li sëriñ bi am te di ko dund ci àdduna am ko itam alaaxira jàpp naa ne la gën mooy waxtu wu nekk ñu roy ca gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi te melokaan yooyu ñu melowoon ko te seeni jeexit rek ñoo fi nekk ndekam seeni jeexit ñoo fi nekk nag te kuñ ne yow mii bokkoo ci ñooñ Sëñ Tuubaa bokkoo ci ñooñ borom Daaru Muxti mu metti la yaakaar naa ne dana jaadu nag sunu bàyyi dawlu yooyee ñu xool ci ñoom roy ci ñoom te jikko yooyu dafa naa jot na fi mu ne ndax ku waxal yàlla wax dëgg rek xam nga ne jikko yooyee nga xam ne ñooñu la ñooñ meloo woon
ba guddi googee bi fa ñooñee ñëwee di seet ay ngànnaay ak yëf tekkeeral dañ tekk ak lañ def yaakaar naa ne fi mu toll amatut ndax koo xam ne kii boo wóor na la ne moom sëriñ bi ci boppam tey bu la soxlaa yow nga dem ci sa soxlas bopp ba sëriñ bi ne na ñëpp ñëw ci guddi gi yow laloo sa loxo nelaw moo la koy gënal lu sëriñ bi woote lu nekk danga naan na gaa yi dem rek yaakaar naa ne mbooloo mi bari na danañ ko man yaakaar naa ne loolu du lu am solo fàttaliku lu mel nii nag ñu fàttaliku nga xam ne moo di njàmbaar gi nga xam ne moom la ci borom Daaru Muxti def ak la nga xam ne moom la jànkoonteeg tubaab bi ba mu demee ngir wéy ndigalul Sëriñ Tuuba di wéy ndigalul boromam yaakaar naa ne yooyu ku ko xool ku nekk te dara cim xel nekk ci yow dana la leer ne am nga royukaay bu mat royukaay am nga wéeruwaay bu mat wéeruwaay la cay manqué nag ci saw jàppin lay doon ak ci saw doxalin loola moom yàlla nañu ci yàlla musal waaye nag fàttalee ak soññee da ciy jaaru da ciy war ba tax na lii bokk na ci fàttalee gi bokk na ci soññee gi mooy ñu xam ne bisa ngi nii boo xam ne bisu jàmbaar la woon joo xam ne dafa dégg ndigal te gëm yàlla wóolu yàlla doyloo yàlla te wéetal yàlla itam nag ndax wéetal yàlla gi moo waral mu mën a jàkkaarloo kookee ci jamono yooyu nga xam ne booba jàkkaarloo ñoom jafe na yombul metti na te it fitu kese sax du ko def ku yàlla àndal rek moo koy def ànd ak yàlla rek moo ko mën a may kon loolu yëpp ci dajee nag yaakaar naa ne liñ ciy jariñoo rek mooy li mu wax mooy ñu xam ne am nañu royuwaay bu mat royuwaay am nañu wéeruwaay bu mat wéeruwaay nu jéem a roy ci ñoom jéem a xool ci ñoom ba li ñu fi bàyyi muy wéy ba faw te lu mën a nekk la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bi mu fi jógee ba léegi bi bàyyiwu fi sax doom ju góor te gis nga ba léegi ñu ngi jullee ko woor ak nat asaka def li ko sunu borom santoon lépp kon yaakaar naa ne bu ñu demee ba naan Serigne Touba Serigne Saliou mi fi mu joon bis ni tey ji la woon kon yaakaar naa ne dara màggatagut li ci des kay ci pas-pas yi lay doon ak gisiin yi ak déggiin yi ak ñàkk a xool la nga xam ne nag mooy li nga xam ne mooy li ñu war a xool te dublu ci leneen di xool leneen loolu moom bokk na ci li muy yàq kon nag xool ci li ñu war a xool roy ci ñi ñu war a roy rek mooy li ñuy dimbale Serigne Mbaye ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax am na loo xam ne ku la ci woo ku nekk rek nee na la kaay nu jëm ci texe xam nga bu ñuy julli bu ñuy nodd dañoo xam ne ayaalal falax ñëw leen ci jëf ji nga xam ne day sababu ak texe loolu lay tekki xale ayaalal falax jëf ji sabab ak texe julli gi day sabab ak texe mooy ku la woo ci mbir lu nekk dalay wan ne la ñëwal xéewal a ngi nii asalaatu xayrun minan nawm bi maanaam leerug julli moo gën nooflaayu nelaw loolu lay tekki leerug julli moo gën nooflaayu nelaw kon lépp loo xam ne lu jëm ci yàlla ku la ca woo ku nekk war ngaa xoolaat ci biir la ca nekk wóor leen ëppale wu la ci gën le wu la ci nga ànd ci ak moom ci loolu kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla sunu borom mu may nu fekk ko at yu bëree bëri te lépp lu ci def sunu borom nangu ko Serigne Touba nangu ko borom Daaru Muxti nangu ko di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Mbacke Balla Cheikh Mahamadul Bachir Mbacke moom Serigne Abdoul Khoudous moo doon jottali ak dinu baaxi kàddu yu am solo yooyu nga xam ni manees na ko barkeloo ba fii ak ñu fiy teewaat déwén nu ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal la fi lool Mbàkke tam ànd ko wér maa ngi dégg ci taarixu bis bi keroog bi ñu def ci émission plateau bi ñu ci doon def Serigne Mbaye di wax ni bis bi ba mu koy amal ci ndigalul Serigne Abdoul Khoudous 99 am na kàddu goo ca waxoon joo xam ne du màggat mukk ci suñuy xol nga waxoon ni bis bi Serigne Mouhamadou Awa Balla moom ko njëkk a tuddee bu diisoo woon ak njabootu borom Daarul Muxti gépp la leen di gënal mooy at mu ne ñu tuddee ko Serigne Mouhamadou Awa Balla loola nag mooy dox tey ba yegg si ci Serigne Khalid ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti ñu duppee ko bis bi waaye Mbàkke sa kàddu yi xam nañu ni bis bi fonk nga ko lool xam nañu itam ci itte ak xat-xat yi nga jógee waaye fu ñu tuddee borom Daarul Muxti ak njabootu borom Daarul Muxti gi fu ñu nekk lu mu sori sori faaw nga bàyyi lépp ñëw fekk leen fa noo ngi ñaan ci barke borom Daarul Muxti sunu borom guddal fan wi te li nga xam ni moom la njaboot gi teg ci sa loxo nga aar ko sàmm ko ba am ci ngërëmul borom Daarul Muxti ak mboolem njabootam gi yëpp ñu jël kàddu gi jox ko Serigne Mbaye Guèye Syll liggéeyaa ko nu borom Daarul Muxti mu indi ay kàddu moom itam ci bis bi ndax da daan wax ci bis bi ni man bis bi moomu moo ko bisu borom Daarul Muxti bis bi itam bu doon bis bu ma moom maay mujjee wax ca cérémonie ba waaye bu ñàggee ca cérémonie ba mooy jël kàddu dalal gan ñi en tant que organisateur bu noppee nag doog a bàyyi ñamoom bis ba muy njabootu borom Daarul Muxti nu doog a yëkkati ay kàddu kon loolu Mbàkke nu di la ko seedeel bu baax a baax nu jël kàddu gi jox ko mu jottali moom itam ay kàddu yu cantam ci sa teewaay ak jëm ci bis bi. mbokk yi maa ngi jégalu kàddu yi may yëkkati
du di dama ko yëkkati ngir tontu Serigne Bassirou déedéet dafa am ay seere rek yu may def ci moom mii ndax dañuy wax ni mbirum Serigne Touba amul hasard bis bi waaye juróom Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké 1985 la ànd ak Serigne Moas Mbacké yàlla na sunu borom yokk yërmandeem ci moom ñu dem ci Cheikh Abdoul Khoudous ma ni ko man day Mbacké dama façon yéene bis bi borom Daaru Muti yóbbu woon lettre ba Ndar ma di ko màggal Cheikh Abdoul Khoudous ni tekk ba yàgg ma ni ma Mbay da ngay nekk ba wóor la ne ni boo ko yëkkatee dootoo ko teg ci suuf tegaatuñ ca baat mu ñaanal nu jóg dem at moom ma ko wax ca décembre ba laa fi jóge dem États-Unis nga xam ni bu fekkoon joxoon na ma ci ndigal at ma moom du ma ko ca màggal wala dama koy batale nekk ci àll bi ba 1999 ma delluwaat fa ca moom ni ko la ma fi doon sàkku de muy bisu bi borom Daaru yóbbuwoon leetar ba moom laa doon sàkkuwaat ndigal buñ ko ci amee di ko màggal mu ni ma mën nga koo tàmbali ba ni ma sax moom de daa jigéewoo màggalu Tuuba ba tax na mën nga koy jàpp rek waxee laa xam ni ren jii la ci ñaar fukki at moom jëmmi ji nag waajuram moo joxe woon bés bi ndax loolu dafa am solo ndax Cheikh Abdoul Khoudous moo ni woon sëñ Abdoulaye Daaru Muti sab dëkk boo xamante ni sa waajur a joxe tur sa nijaay yóbbu leetar ba kon dëkk bi sab dëkk moom mitam bis bi bisama ndax Cheikh Abdoul Khoudous waajuram moo joxe ndigal li noonu nga ko waxee it 1999 màggal gi ñu ciy jëkk def tudde ko sëñ Modaw Balla bokk na ca discours am bi mu defoon li ma ca jàppoon mooy li nga wax léegi ni ma lii nga def day ni da ngaa fas yéene di ko tudde njabootu borom Daarul Muxti gi ñoom day ku leen laajoon ni dañoo bëgg buñ ko tuddee sëñ Modaw Balla bu déwénee ñu tuddee ko keneen ñu ni la at mu jot tuddee ko maa ngi fàttaliku ci la mu waxoon ca discours am ba itam ni lii dafay lu am solo ndax Màkka boo demee mu kàllaf mu kaalawu génne mbaggam di daw di sànni doj fàttaliku lu jàll moo ko waral loolu jàpp naa ko ci discours ba mu defoon li ci des itam mooy tey waxuma ko ngir dara waaye mel na ni Mbaye Guèye Syll li ñuy wax siiw bu ñu ko waxee te yàlla ak moom Serigne Bachir moom Cheikh Abdoul Khoudous ndax bu ñu ma gisee ci télévision bi ba xàmmee ma dañoo màggal Daaru Muxti ba ca suba sa ma tëdd di nelaw mu yónnee ñu fëgg ma jóg ñu ne ma kaay wuy sëñ Bass ma dem fekk ko ca terrasse bu sëñ Abdou Khoudous ma fekk waa RTS ak seeni caméra mu daal di leen bisimilah kera laa njëkk a jàkkaarloog télé bi di wax ci borom Daaru Muxti màggal googa la ma waa Sénégal tàmbalee gis ci télé bi kon damay wax ni artistes yi dañ naan diwa ma lancé diwa ma siiwal waaye ndax man loolu nga wax ni 1978 laa tàmbale woon a gëstu waaye musuma koo feeñal 1985 def naa benn exposition ci biir jumaay Daaru Muxti at mooma Alaaji Clédor Diagne yàlla na ko yàlla yërëm moo jël si woon màggal ko waaye daal ki ma wone ba Sénégal gépp ak bitim réew waxuma ko ngir dara waaye mënumaa génn te gisuma ku ma màggal ngir loolu damay tooñ njaay naan leen sëñ bi daf maa seexal te yëgu ko ndax mënumaa dem naa fi bu yàggul Thiès dugg ci garage bi ngir raxaslu sama oto bi may ñëw may seen ku may kii naa ma defal nii ba ma gaare damaa ñëw rek gis mu daal di si jot ni ma sëñ Baye daal di raxas oto bi ma ni ko mu ni ma sant naa yàlla bi ma la raxasalee sa oto waxuma laa nag nga di ma fay wallahi nasib da ngay dugg ci moom daal sëñ bi doy na war moom mii nag amin way juram moo ma booleeg moom ren la ci fanweeri at ak ñeent septembre 1985 la sama wayjur wàcc ab liggéey kera ba ma demee di koy yëgal Cheikh Abdoul Khoudous mu ni ma kooku de lu ci war maa koy def ndax sama nijaaya te ba mu gisatul sëñ Modaw Balla man la jébbal boppam daal di may booleeg Modou Meng la ca war lépp càngaay laak laj ko lañ ko lépp Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ko def daal di woo Serigne Bass mi boole maag moom li ñuy wax miraas ca toppatoo ba ren la ci fanweeri at ak ñeent may ñaan sunu borom loolu wéy te yàlla bu seytaane dox sama diggante ak moom mu taxawuma lool nag ndax léeg-léeg ma ñu bëgg maa jaay doole bëgg maa noggutu waaye moom mooy taxaw
jëfal na ma fi jëf joo xamante ni bii dañ ma doon bëgg a jaay doole waaye ba mu woote da leen a war a def ni leen da ngeen a war a xam ne nag ci dëkk bi la bokk loolu du ma ko fàtte ba tey jarul may tudd service baak lañ mën a ron na nu mu tuddati waaye booba dañ may sonnal mu ni leen nag da ngeen a war a xam ne ci dëkk bi la bokk kon nag maa ngi ñaan ci darajey ka yónnee woon di Serigne Touba ak darajey borom Daaru Muuti mu yàgg fi lool Mbàkke te wér ndax kër dama waxoon ca marché Cheikh Abdoul Khoudous ba ni daa yaataloon ba ñëpp xaj ci kër gi loola war ñu jox ko baatu kër gi ndax bi fi waajuram nekkee am na nu mu doon doxale bu fi Cheikh Abdoul Khoudous jógee kenn du ko xalaata jox baat bi waaye nag moom ña ca bokkoon ñëpp da leen caa boole kon kaddu yooyu rek laa doon yëkkati na man awma fi kaddu màggal gi màggalug borom Daaru Muuti kaddu yi moom ñoo ko moom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ya